Sénégal. Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetaanal ko Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. mina sataani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. mbokki jullit yi mbokki taalib yi tey nag seen émission bi ñu tuddee ëttu daara yi tey yàlla dogal na dafa ñëwoon ci marché bi seeti dong daara yi nga xam ne yàlla dogal na ne dañoo jàng alxuraan ba mokkal ko géej ju bëri xam-xam lool ba pare bàyyi yenn dong daara yi ci biir daara yi ñu nekkal leen fa ñu ñëw ci daara yi ñu ñëw ci marché bi ñoom itam di yaxantu di wut lu nu am di ko delloo ca daara yi ak ca kër ya muy dong daara yoo xam ne macha allah feet dell ak alxuraan lañ def feet dell ak xam-xam ba noppi nekk ci biir marché bi muy ñu amuk taalibe ñu amuk yar dëgg yàlla am état bi ñii la war a jàppale dong daara yi nga xam ne ñoo ngi ci marché bi jàng alxuraan ba fees dell wala bi dugg nekk ci biir marché bi di yaxantu ñooñu duñ yàq te dañuy defar te état bi ñii la war a jàppale ndax wax dëgg yàlla ñii lu jub rek la ñuy def duñ yàq te du fekkee fu yàq te liñ am dañ koy delluwaat ci réew mi te xaarun état xaarun kenn di leen jàppale kon état ñii la war a dimbale. jërëjëf kon duñ def lu dem ci biir marché bi rek waxta yi dunoo dikki fekk donga daara yi nga xam ne ni dunoo jaar ci daara yi comme yéen jàng ba géeju nekk ci marché bi di yaxantu delluwaat ci réew mi du ngeen yàq du ngeen wax lu bon te du ngeen ko def te ñu seet leen ana sa xalaat ci daara lan mooy sa xalaat ci daara maa am. jërëjëf sëñ Cheikh na ñu ngi lay ginnaaw bi ñu la nuyoo sant la gërëm la ci taxawaay bu rafet bi nga am ni ci édition bu rafet na trop ñu ngi koy rafetlu daara wax dëgg yàlla jaar nañ fa tamit mais rëccu wuñ li tax ñu jaar fa métti woon na lool nag mais boo ci nekkee da ngay jàpp ne du jeex mukk mais nag dañu xam ne lu baax rek lañ bëggoon si ñun wax dëgg yàlla am jaar gi ñu ci jaar it rëccu wuñ li tax ñu jaar fa ndax def na si ñun loo xam ne fuñ mën dem it dañ mën a composé ak ña fa nekk ànd ak mbokk ñëpp wallaay ndeysaan maam nag boo ci nekkee nekk xale da ngay jàpp ne ñii dañ laa bañ wala nangam parce que dañoo bëgg lu baax ci yow rek wallaay maa ngi sant ci daara jama jaaroon ko ñu wax sëñ Mourtala Lo ma daan jàngal ak sëñ Samba wax dëgg yàlla damaa tëwoon lool lu ne ma daan ko def yëfi gone wax dëgg yàlla sonoon ci man lool mais nag gis naa li tax ñu doon sonn ci man wax dëgg yàlla maa ngi leen sant bu baax a baax yow it maa ngi lay sant seen édition bi maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax sëñ Touba nag yàlla na yàlla taxaw bak sëñ Touba xasida maanaam est-ce que daara jàppale gi war ci daara ndax état mi ngi koy jàppale loolu de wax dëgg yàlla gisuma ko jàppale gi war gisuma ko mais xañ na daa accès gul àdduna loo gis rek waxtaan la buñ ko waxtaanee xañ na dinañ ko def léegi bu ko defee yéen xam nga état moom du jékki-jékki daal di ñëw di jàpp faaw mu am commission boo xam ne dangeen koy taxawal nga xam ne bu ñëwee foofu lay jaaree pour dugg ci loolu di yéen it faaw ngeen ci dox bu baax a baax bu ko defee yaakaar naa lépp dina mën a sotti ndeysaan ana yow boo doon xelal état ci daara ana lan nga koy xelal yow waaw pour mu gën leen a gestu bu baax a baax a baax jàppale leen te xam ne yéen a ngi sonn te ngir yàlla moo tax ngeen sonn mais du pour xaalis du pour dara léegi nag faaw mu jàpp ci lim leen jàppale nag yéen ñi si nekk ñi ne ma ko gën a xam man moom daanaka jaar naa fa mais li ci nekk ci biir dëgg yàlla moom des naa koo xam daal yéen ñi nga xam ne da ngeen a jaaroon ci daara ba génn nekk fi di yaxantu est-ce que seen i dërëm ak seen ñaar dërëm yéen ko dajale di ko delloo ca daara yi di gestu daara yi ndeysaan waaw loolu laaj bu am solo la ñun yàlla dogal na am nañ fa benn association boo xam ne mag ca daara ja parfois dañuy woote réunion jàppale daara ji di ko defar ak yu mel noonu ñu ngi ciy joxe liñ man waaw loolu yàlla mi ñu koy cëralee daal jërëjëf waaw ba tey rek ñuy nekk ci biir marché bi dox dajeek soxna su baax su yiw ndeysaan moom itam ñu koy laaj nan la dunatee soxna si ñu ngi lay nuyu waaw sëñ bi ñu ngi lay fay tur bi Ndeye Fatou Diop Ndeye Fatou Diop Ndeye Fatou Diop ñoo ngi lay siyaare bu baax Ndeye Fatou alxuraan ana nan nga def ak téere bi alxuraan de wàcce na ay yoon ndeysaan macha allah xool sedd na baax yaakaar dolli ko na ndeysaan ñu mel ni yéen la ñuy wër ci marché bi dañ ko fekk muy yaxantu di liggéey macha allah te alxuraan la feesee macha allah kon yéen ñu mel ni yéen ñoo la ñuy wër Ndeye Fatou ana kan moo la jàngal ci sëriñ daara yi ku ñuy wax sëñ Moustapha Sylla sëñ Moustapha Sylla jóge kër sëñ Soyebu moom kër sëñ Soyebu la nekk di jàngale wala daa yor daara boppam fa la nekkoon waaye daa yor daara boppam kon yow ci waa kër sëñ Soyebu ñoo la jàngal macha allah kon day du ma wax ne alxuraan ndax xam naa kon alxuraan ju wér nga yor alxuraan joo xam ne ni macha allah ana daara nan lañ ko war a jàppalee ci yow daara di ni ñu ko war a jàppalee moom sëñ bi bëri na ndax xam naa ne sëriñ daara yi
ñi ngi jànkoonteel loo xamante ni nii mënuñu ko wax nit ndax da ngay gis koo xamante ni nii day jël doomam yóbbu ko fa du ko fayiku du weer du jot ba mu fayiku fa mu jàngal doomam it ba mokkal alxuraan lu am solo sëriñ daara ba sax du fa teg tànkam macha allah lu am solo te loolu it wax dëgg yàlla ma su ma sañoon ñu def ci ay jàngat yu bëree bëri te xam ne alxuraan moom rek moo fi nekk te moom lañ am état bi ndax ni mu war a jàppalee daara jàppale na ko wala yow loolu xamoo ci lu bari déedéet jàppale man sama gis-gis moom jàppale wut daara jàppale bi daal na ma la jàppale daara jàppale wu ko waaw yéen ñi nga xam ne da ngeen a jaaroon ci daara ji ba wattu alxuraan wal bi ku nekk ci marché bi di yaxantu est-ce que yéen a ngi jël seen li ngeen am seen ñaar demee juróomi yeeg ñoom seen di ko dajale di ko delloo ci daara ji wala yéen loolu moom jotagu leen ci àgg waaw ñu ci kii ndax man mii di dama daan jàngale alxuraan waaye damaa demam yàggu ni nanguwunoo fay daara ji yéeme lool moo tax ma xaw a taxaw tuuti rek waaye ci diiru gàmmu gi na gën rek la nga arrêté daara ji na arrêté daara ji kon yéen ñi nga xam ne da ngeen di seetaan lii alali daara la produit daara la waruñu koo bàyyi muy yàqu ndax da doon jàngale ñu ñàkk ko fay kon nañ ko dimbale taxawu ko mu nekkaat ci alxuraan ja di jàngale ndax wax dëgg yàlla kii ku ko jàppale ci lu tuuti rek mu mën a jàngal ay xale yu bari ñu ma ko alxuraan ndax wax dëgg yàlla alxuraan waxtaan nan ci suuf waaye nag ñu mel nii dañuy am kersa ngir caméra bi tàkk waaye xaalim la te ku mën alxuraan la soxna Ndeye Fatou xool seet na bu baax ñoo ngi la ñaanal yàlla mu def la tawfiix àdduna ak tawfiix laaxira téere bi ñu joxote la wala ñu bàyyi la rek nga doxal fu la neex joxote ma joxote la ulaayika alaa hudan min rabbihim wa ulaayika humul muflixoona inna lasina kafaru sawaun alayhim ansatahum am lam tunsirhum laa yuminuuna xatamallaahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absaarihim hisaawatun wa lahum hasaabun xasim macha allah macha allah soxna bi ñu ngi lay nuyu bu baax nan nga defee téere alxuraan bi alxuraan jàng naa ko macha allah bu neex macha allah bu gën macha allah muy téere bu baax boo xam ne nii mën naa ne waa réew mi ñëpp war nañ koo jàng ndax téere bu sell la te booy jàng alxuraan day defar bu baax a baax ndeysaan waaw yow ku la doon jàngal ci sëriñ daara yi man sëriñ Jiili Ñang sëriñ Jiili Ñang nday ana loo koy ñaanal dañ koy ñaanal bu baax yàlla defal ko daaraam jooju nekk daara ju kawe amiin ba muy daara ju kawe lool amiin ba muy jàngal ay ndaw ndaw yooyu ñoom ñëpp mokkal bay jàngale bu baax a baax macha allah macha allah macha allah téere bi wattu nga ko wala miin nga ko wala ana foo ci te alluwa ji toll alluwa ji waa jàng naa ko booba jàng naa ko ba wàcc ba toppaat ndeysaan macha allah macha allah macha allah léegi ana lan nga ñuy taril ci alluwa ji ci téere bi bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله waaw suñu seex naa ñoo ngi lay ziare bu baax ginnaaw ba ñu nuyoo askan wi di julit yonente bi di sant suñu ñaari waajur bu baax di sant suñu Fallou Mbaye mais nga xam ne mooy suñu seen suñu lépp suñu borom wéral ko yàggal ko fi ba naal yi mu fas yéene liggéeyal yàlla mu àggale ko ni mu ko bëggee kon yow Serigne Fallou Mbaye moo la jàngal suñu Fallou Mbaye waaw moo ñu jàngal moom fu daaraam nekk ndaamaatu sëñ Ablaye yow gis nañ la ku géeju ci alxuraan nga yàlla dogal na alxuraan géeju nga ji ana alxuraan yow fu ci sa alluwa toll alxuraan de yàlla dogal na maanaam ñu wattu ko bu baax mokkal ko bind kaamil ñaata kaamil benn kaamil lañ bind waaw benn kaamil xam-xam bi moom sori nañ ci lool macha allah macha allah ana yenn souvenir nga gën a am ca daara ja yoo xam ne marqué na la souvenir bi am ci daara ja moom yaakaar naa su ma ko doon lim yaakaar naa fi laay fanaan macha allah macha allah dafa bëri ba nga xam ne sax mënu ma cee jàpp benn maanaam yéen dongo daara yi macha allah jàng alxuraan mokkal ko bind kaamil nekk ci marché bi day yaxantu wax dëgg yàlla yéen dañ leen a war a jàppale ndax réew mi ñu mel ni yéen leen soxla
ndax wax dëgg yàlla yéen du ngeen yàq du ngeen fekkee fu ñu yàqeem te li ngeen am yéen a ngi ko delloo ci réew mi ana lan ngay wax ñi nga xam ne ni ñoo nekk ci kaw te war a jàppale daara en tout cas daal moom li ma leen wax bëriwul mooy daara moom bu ñu ko gëstoo dañ ko war a gëstu bu ñu ko gëstu tamit dañ ko war a gëstu ndax lu dul daara la gën te tamit mënuñoo am loo xam ne moo ëpp daara mënuñoo am loo xam ne moo ëpp daara te tamit ku dul sëriñu daara la gën masha Allah ku dul dongab daara la gën kon dañoo war a gëstu daara bu baax a baax a baax ana yow maam lan war a jàppale daara ndax daara bari na ay jafe-jafe yoo xam ne war na nga yéen ñi nga xam ne da ngeen nekk ci marché bi di yaxantu tey doomi daara xam li nekk ci daara an lan ngay wax askan wi ngir ñu geesoo ko daara askan wi de dama leen di ñaax bu baax a baax ñu gën a fonkaat daara te tamit mënuñu fee romb daara dem wuti loo xam ne moo ëpp doole daara waaw man maa mënul wax moo tax jërëjëf sëñ Abdoulaye xool sedd na baax wallaay ndeysaan gis ngeen sëñ Abdoulaye mi jàng alxuraan ba mokkal ko wattu ko bind kaamil génn dem ba Ndar jàngi xam-xam ba géeju wal bi dugaat nekk ci marché bi di liggéey ndaw ñu mel nii moom la réew mi soxla moom la diina ji soxla te moom la soxla ndax wax dëgg yàlla mënoon naa dem nekk ca daara ji waaye daa bàyyi moroom yi dongaam daara yi ñu nekkal ko ca daara ja mu nekk ci marché bi lim am mu def ko leen li mu ko yóbbu këram di ko dundalee ak njabootam leen li mu dellawaat ko ci daara ji wax dëgg yàlla kun war a jàppale la si ñëpp lay ana yan kàddu nga ci war a dolli. xanaa yëkkati ma ko bi. tari ko wala daal. bàyyi la nga téere bi nga tari fu la neex wala ñu joxatal la fu la neex. bàyyi ma laal ci tuuti rek. bisimilah kon. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. wa ibaadu rahmaani alladina yamsuuna على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يثنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا وأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يسهرون سورة وإذا مروا باللغو مروا كراما صدق الله العظيم jërëjëf ba tey rek ñoo ngi ci mbokk moo xam ne moom itam ci donga daara yi la bokk nekkoon ci téere bi ba géeju ci wattu ko di xaalim mokkal xuraan lool ñu fekk ko ci marché bi ni ñu fekkee donga daara yi rek sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax. ñu ngi lay sant bu baax sëñ Cheikh naa ñu sant bu baax. jërëjëf sëñ Imam Malick moom ci daara ji nekk imam ana nan nga def ak daara ji. waaw macha allah ñu de moom xam nga moom comme doomu jullit bu ne. jàng alxuraan warugar la ci yow. donte da nga koy jàng ba mokkal nga xam ci dara dem kii warugar la ci yow. suñu waajur bëggoon ñu kii lool ñu ba yàlla dogal ñu xam ci liñ ci xam rek. dañ paree ñu dugg ci biir marché bi. maam allo ji imaam mokkal na alxuraan wala miin na alxuraan wala. waaw mokkaloon yàlla def na mokkal nañ ko. bind na kaamil wala. déedéet binduñu nag dañoo daw ñoo ci péero. nekk ci waaye mokkal nañ nag. nekk ci daara ji mokkal nañ jërëjëf ba xam ci loxo. ndax daara yi taxaw gi war ñi ngi koy taxaw wala des na wala ñi ngi ci. waaw par rapport nag ci ginnaaw. instant yi moom gars yi même bu ñu leen taxawoon ñoom ñu ngi jéem a góorgóorlu di taxaw seen bopp. jamono ci ginnaaw ñaxtu yu bëri woon na fii ak fële mais jamono ji suñu daara yi ñi ngi commencé xam seen bopp. li ko war lu bëri nag ñoom dañoo xamutoon liñ ne ñi ci nekkoon. xamuñoon ne ñoom dañ leen war a neexal. waaye du ñoom ñoo war a neexal. mais jamono ji gis nañu yëf yi mi ngi wàññeeku. ndaxte ñoom ñi xam nañ bu baax seen bopp nit ñaa ngi daw si force di leen fekk si. te ci kanam tur incha allah avec niñ gis nii muy dox nii. dana gën a amélioré am nañ ci yaakaar. jërëjëf imam macha allah xool dafa set lool di dox ci marché bi ba fii fekk la fii nga mën alxuraan jàng alxuraan ba man ko toll ci fi ñu ko toll ndeysaan nekk fii di liggéey kon ñu mel ni yéen dañ leen war a jàppale. ndax yéen du ngeen fekk lu yàqu du ngeen ko fekk te du ngeen yàq. réew mi ñu mel nii dañ soxla ñi nga xam ne dañuy yaru surtout gis nga réew mi yaru moo ci gën te yéen da ngeen a yaru amub yar jàng alxuraan ba am yar dikk fii di yaxantu li ngeen am ngeen di ko delloo ci réew mi kon yéen da leen jàppale ndax yéen ñi nga xam ne da ngeen jaaroñ ci daaraam génn li ngeen am mu néew mu bari ndax am na yéen a ngi ciy jàppale daara wala. waaw ndaxte ñun kenn ku ne ci ñun comme sama genre gi dañ bokk ci ay association yoo xam ne day dimbale daara ndax mënta ñàkk ndax da ngay xam yow
ba nga fa nekkee coono yi ñu daan daj bëggoo say rak wala say doom di ko dund moo tax association boo dégg ñoo day jàppale dara rek di jéem a donte li ngay am bëriwul di nga participer bu jaree dem nga dem yooyu daal ñu ngi ciy góorgóorlu te fuñ gisit ñu xaar daara yoo xam ne war nañ ko mën a jàppale ñun am na kuréel ñu xamagu si ñëw danañ jéem a signaler pour gars yi jàpp ci am na daara yoo xam ne ñun fexe woon nañ ba dox ay jéego bañ commencé loolu daal macha allah ñun dañ ci jëm baax a baax kon daal état bu jàppalewul daara doomi daara ñi ngi jàppale daara ñi ngi jàppale daara te état dafa war a jàppale daara force waa daara dañoo war a góorgóorlu ba impôt yi gars yi fay te ñun dimbale ñun ñu ngi ciy participer waa daara ñi ngi participer lépp loo xam ne ci réew mi gars yi ñi ngi koy joxe rek te alal ji ñuy dimbale ñeneen ñëpp ci participer ñun ñi ngi ci def léegi maam waa daara na ñi ngi jàppale daara mais état dafa war a jàppale daara force du ñaan du saraxu dañoo war a teg suñu tànk fi ñu ko war a teg fëgg mboolem bunt ñu war a fëgg bañ jàppale daara par force ndax daara bokk na ci li ñu war a gën a jàppale ndax nag am na lu gaay bàyyiwul xel réew mi coono yi ñuy daj coow léegi li ko téye ku si néew daara la li ko téye ku si néew daara ndax soriwul neex naa lijjanti ndax bu tàkk-tàkk amoon tey duñu woo kenn dañ naan woo leen xalifa yi wala woo leen ñaan wala na maam moo tax yooyu ñuy xeeb noonu daaraa ko téye te loo ci xamul ñii taal daara ñu tuddi ne ñooy taal réew mi yéen bokku leen ci ndax yéen da ngeen jàng fa ñu yar leen ngeen dikk bi li ngeen am as néew yéen ko dugalaat ci réew mi kon yéen dañ leen a war a jàpp ndax yéen bokku leen ci ñi nga xam ne dañuy yee fin mbaa ñu kii jërëjëf imam kon alxuraan ñu bàyyi la ci rek cuqati la wala ñu bàyyi la fu la neex a dem rek wala loolu dara day wax des waaw kon nan la bàyyi rek kon nga barkeelu rek mun a yàq dimbale ñu ko rek góorgóor ñetti ay rek bismillah a'udhu billahi minash shaytanir rajim afa hasibtum annama khalaqnakum abthan wa annakum ilayna la turja'un fata'ala Allahu malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihul kafirun wa qul rabbi ighfir warham wa anta ghayrur rahimin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi doo moroom Balla Fall yow doo moroom Balla Fall macha allah fii mu tari nii alxuraan ku ci yëgul fenn fi doo fi tari ndax nekkut ca ndax alxuraan fenn suufeewul waaye fi mu tari macha allah sëñ Ousseynou Sylla tey dañoo ñëw fekk yéen ñi nga xam ne ay donga daara ngeen jaar ci daara yi jàng alxuraan ba wattu ko di ay jàmbar wëlbati ko nekk ci marché bi di yaxantu sëñ Ousseynou ana daara nan lañ ko war a jàppale daara kay nañ ko war a jàppale mooy ci côté yëpp rek ndax daara moom mooy lépp waaw ndax moom jaar nañ ci te yàgg nañ ci waaw wax dëgg yàlla moom daara moom ku ko jàppale rek ñun nga jàppale ñun ndongo yi waaw ndax ci lañ doon tër bi woowu te ba am ci luñ bëgg lépp waaw kon nag wax dëgg yàlla mooy ñëpp daal war nañoo mën a gën a jàppale daara taxawal ko ba mu gën koo dooleel waaye damaa defe ne maanaam ñàkk taxawal gi dafa des lu bëri ba tax na bëgg naa maanaam ñëpp gën koo jàppale daal ndax daara moom mooy lépp waaw wax dëgg yàlla yéen ñi nga xam ne da ngeen a jaar ci daara nekk ca ba am ca la ngeen amee géeju ja nekk ay maxaalim tey ngeen dikk ci marché bi di yaxantu ndax yéen a ngi jël seen dërëm ak seen ñaar dërëm di ko jàppalee daara waaw liñ man ci suñ ñaq ñu ngi koy jàppalee daara te liñ gën a def tamit dañ gën a def gën koo dooleel ba fu mu bëgg àgg mu waat fi ngir jëm yàlla ak sëriñ bi est-ce que gis nga ne état mi ngi jàppale daara wala jàppale gi des na wala état mi ngi ciy lim nekk nee nañ da ñoo ngi koy jàppale moom ci liñ wax waaye man def naa ne man sama gis-gis ak sama gis-gis bu gàtt def naa ne man jàppale bi dafa des ndax daara man defe naa ne moo gën na njëkk benn bi nga xam ne moom la ñuy jàppale moo gën na jiitu ci ñuy jàppale yi ci jamono ji maanaam defe naa ne jàppale gi war naa gën a passé fii daal waaw léegi boo doon xelal état ci daara ana yow lan nga koy xelal li ma koy xelal daal mooy gën a doolelaat daara yi gën a defaraat daara yi dafa koy université yi yëpp ba nga xam ne maanaam xam-xam bi dana gën a comme ni ko suñu Muntaxa di waxee naan wax dëgg yàlla itam yëpp mooy xam-xam kon nag wax dëgg yàlla def naa ne man liñ ko jàppale daal doyut. ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay delloo nuyu. tur bi Moustapha Dia. Moustapha Dia. ñu toog sëñ Moustapha Dia tey dañoo dikk donga daara yi nga xam ne dañoo jaaroon ci daara yi góorgóorlu ba wattu alxuraan miin ko lool diisuwaat ci daara ji liggéey tey ñu dikk seet si leen ana sa xalaat ci daara. jërëjëf sëriñ bi ñu ngi lay nuyu baax. ñu nuyu ñi nga xam ne si ñoo ñuy suivre ci àdduna bi. ci biir réew mi ak ci bitim réew. di leen sant bu baax. ci déplacement bi nga xam ne moom ngeen def. ñëw fekk ñu fii ci marché bi. nga laaj bu am solo boo xam ne si. xam naa ñëpp ci am réponse waaye nag du ñëpp ci mën a wax. ndax daara. suma juumu ñooñu daara rek. ñoom ñoo ci mën a wax. ñooñu daara tamit ñoo am sañ-sañu booy xool. laaj waa daara. daara nag
ñun ñëpp fa lañ jaar ku ci commencé wul tamit mujjee nga ko ndax lépp ci daara la commencé waaye lépp tamit ci ñooñu daara ci lay yam ndax nit bu ganee àdduna waa daara lañu woo su nekkee ci àdduna ay jafe-jafe dab ko ci tamit waa daara lañu woo su génnee àdduna tamit waa daara lañu woo nga xam ne lépp ci daara la commencé waaye ci daara la mujjee. jërëjëf est-ce que taxaw bi war ci daara état baa ngi koy taxaw. waaw loolu nag moom xam naa ñëpp ko gisandoo. ndax état li mu warloo ak daara. mën naa ne bu doon téeméer la benn la ci def wala defu ca dara. nga xam ne daara fi mu ne ñooñu daara ñoom ñooy taxaw daara ngir daara mën a dox. boo xoolee daara yu bari fi mu ne ña ca jaaroon démb ak barki démb. tey ñoo fa taxawal kuréel boo xam ne si ñoom ñooy soqali daara ja. lépp loo xam ne daara ja yittiwoo na ko. ci lu bari rek. ñooñu daara ña nga xam ne ñoo fa jaaroon ñooy obligé waat ngir taxawu daara. yéen ñi nga xam ne da ngeen a jaar ci daara góorgóorlu ba xam ci li ngeen xam ndax yéen li ngeen di am mu néew seen juróomee ñaar ni yéen ngi ciy jàppale daara. waaw du ñëpp nag. parce que am na ci ñoo mbooloo moo gis day am ci ñoo xam ne si dañuy jàmbaare lool. am na ci ñoo xam ne si tamit xam naa. jamono ni mel waaw jamono leen jàpp. ak ni ma wax léegi rek nit ñi tamit yëmuñu day am ñoo xam ne si dañu am engagement ci mbir. am na ñoo xam ne sax mën nañoo bañ a jaar ci daara mais dañuy am bëgg lu baax ngir bëgg a def lu baax jëkkati seen alal di ko def daara. bu dee ci ñun nag ak ñu mel ne ñun wax dëgg yàlla rek daara juñ mës a jaar rek suñu dërëm mu néew ak mu bari ña ngi koy def ci daara ja ngir jàppalee ko ñooñu daara. Alaaji Fallu liggéey ana nan nga dundee daara yi ak yan xalaat nga am ci daara yi. waaw xanaa ne woon ci daara ji rek ñu ngi daan jànge fii kër Sëñ Baara Bousso. kër Sëñ Baara Bousso. fi leen jàngee alxuraan gannaaw bi ñu fi jógee nag ci leen soppi daara ji ñu indi ko ci marché bi. di yaxantal ne ci njaay mi. waaye ñu ngi sant Sëñ Baara Bousso. moom mi ni jàngal alxuraan ñu ngi koy sant bu baax a baax. tey gën a dolli rek ñu gën a jàppale daara yooyu nga xam ne daara yi cosaan la. ndax Sëñ Baara Sëñ Bousso Ilimaan mooy waajuram. moom bokk nañu muy jiite fii ci jumaa ji Gee. waaw daara yooyu nag daara yi mat a jàppale la ndax dañuy soxla yu bëree bëri. ndax ñoom daanaka fayuñu kenn. te donga yu bëree nga fa ñoom ñu taxaw leen seen wàllu jàppale ci lu bëri. kon damaa bëgg daal ñu gën leen a jàppale gën leen a dooleel. gën leen ndax daara yi yittewoo foofu bëri na lool. jërëjëf maanaam ana yéen ñi nga xam ne da ngeen nekk ci marché bi nekkoon ci daara yi xam li daa dongo yi dund di doomi daara di yaxantu man alxuraan comme ni ko sëriñ daara yi ma ne ba pare delluwaat nekkaat ci marché bi di yaxantu ana daara nan lañ ko war a jàppalee. waaw daara yi moom jàppale gi day yaatu ci biir. ndax daara yu mag yu mag yooyu mel na ne li ñu soxla yi ci bëri na. waaw ndax xale yi dañuy gën a ndax ñoom dañ leen a jox ay xale yu bëri yoo xam ne dañ leen a jàngal foofu. comme lu mel ne ñu saytu ay kii ay barabu suturkuwaay di leen ko defaral. waaw di leen fa yóbbu ay xéewal yooyu met dafa am solo lool. ndax mbooloo doo ko yoree rek yu bëri da nga ko yittewoo. te ñoom xam ne xëy na sax suñ borom mu ngi leen di suturaal di leen defal ci yu bëri ay xéewal foofu ñu nekk waaye teew rek askan wi ak nit ñi ñoo war a gees ci yu bëree bëri nga xam ne surtout nga xam ne ñoo fa yóbbu seen i doom war leen a mën a geestu di leen jàppale ci wàllu woowu ndax lu am solo la doon. yéen donga daara yi nga xam ne yéen a jaar ci daara yi ba noppi wul di ko nekk ci marché bi yaxantu est-ce que seen li ngeen am yéen a ngi koy dajalewaat di ko yóbbuwaat ci daara ya. waaw daara ja yàlla dogal na am na ndaje muñ fay def at mu ne ñu jaaroon ci daara yi ñëpp nga xam ne ñenn ñi tukki nañ ñenn ñi ngi Dakar waaye teewul at mu ne rek am na ndaje muñ fay kii dajale di taxaw daara ja. waaw macha allah maam donga daara yi nii la ñuy def ñoom dañuy jaar ci daara yi jàng alxuraan mokkal ko wattu ko ami yar ami teggin dellusiwaat ci marché bi di liggéey ba noppi di taxaw daara yi kon yéen dañ leen a war a jàppale ndax yéen ñi war a jàppale daara dañ leen a war a jàppale ndax yéen da ngeen a jaar ci daara yi ba noppi jàng alxuraan mokkal ko ba pare du ngeen yàq du ngeen fekk fu yàqee ami teggin liggéey di delloo ci réew mi ba bëgg ko walbati ko waat da ngeen di am muy néew muy bari ngeen di ko yóbbuwal ca daara yi kon wax dëgg yàlla yéen war na laa jaajëfal bu baax a baax alxuraan ñu tari loolu wala ñu bàyyi la joxote wala nga tari fu la neex rek ba tey yaa ñun téere bi wala ñu barkeelu rek kon ñu bàyyi la bismillah bismillahi rahmani rahim alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsal alayhim ababil tarmihim faj'alahum ka'asfin ma'kulin. Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetaanal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web.